alhamdulillahi zil ghufrani wal karami summa salamani dal khalqi kullimi alhamdulillahi zil ghufrani wal karami summa. ñu ñëw tey nag ci xamle ne weeru koor weeru am solo la wu rëy la wu am daraja bu Sëñ Tuubaa fonkoon la. Sëñ Tuubaa dinaay wax ne yàlla kese kese la bëgg subhanahu wa taala, loolu moom da koy giw léeg-léeg wax ne yaminu rabbiya inna rabbiya ahab lii min siwaahu alladi baxdu ahab. giñ naa ci yàlla ne sama boroom laa gën a sopp ci lu may moom, ginnaaw ba nag rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam laa gën a sopp ci lu may moom. bëgg gi mu bëgg yàlla ci la bëgg rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. ahmaduna al muxtaaru qataan li ahab min xalqi man huwa ilahuna al ahab. wax ne moom mbindeef moom yonente bi laa ci gën a sopp sallallahu alayhi wa sallam. ci loolu li bëgg alquranul karim na wax na ne li wajhihil karimi ahbabtul kitaab laa li siwaahu. ngir jëmm yàlla kese moo tax ma bëgg alquran. waaye weeru koor wi itam gis nañ mu wax ne bëgg na ko, waaye dafa wax ne yàlla moo tax mu bëgg ko. weeru koor nag bëggoon na ko bëgg gu rëy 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 moom Sëñ Tuubaa da ko fonkoon lool. inni uhibbuka yaa shahra siyaami bila ghishin fa ahlan wa tarxiban bila adadi. dama la bëgg bëgg goo xam ne dara waxu ko, yàlla kese kese moo tax. inni uhibbuka xubba zaati daa talabin min maliki fiika isaadan bila awani washhad bi xubbika xubba zaati yaa amali wa kun xabibiya yowma alhawli walkamali. bëggin bëgg weeru koor nag yàlla kese moo tax, ak jëmmi weer wi mu nekk di weer woo xam ni yonente bi sallallahu alayhi wa sallama weerama ndax moo ko jàngale leeral nu ko, yàlla jagleel ko ci bisu laylatul qadr boobu nga xam ne xeetu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam la ko suñ borom jagleel. waaye bu ñu seetloo itam ci dundug sëriñ bi dañuy gis ne sëriñ bi bari na yu ko yàlla defal yoo xam ne ci weeru koor la koy defale. moom wax na ne mébétam yépp ci weeru koor la ko amee. shahriya shahru ramadana jamaa liyal muna. weeru koor nee na mboolem mébét yi ma amoon yépp moom ko dajaleel mooy ci laa ko amee. wax na ne itam yàlla joxe na ko ci weeru koor lu gàcceel dëkke woor bëccëg yi ak taxaw guddi yi di jaam yàlla. yaquudu li shahru siyaam muxjila sa'yin wa qiyaam wa fawqa ajri di qiyaam inda qadimin qaddama. wax na ne itam barke yépp weeru kooram ma ko jox. wajjaha li shahru siyaamil barakaat fi sakanaati abadan wal xarakaat. wax na ne itam ci weeru koor laa amee loo xam ne wedam loona bépp waliyu. yaquudu li shahru rabiil awwali wa ramadaanu mufximan kulla wali. wax na ni itam suñu borom xëccale na ko ci weeru koor jox ko ci loo xam ni mooy maanaam lu mësta jox kenn la, ndax mooy alquraanul karim suñu borom ma ko jox te nee na ci weeru koor la ko joxe. ili wa rabbi salaba alqur'ana fi ramadana fa shukuri ana. moo tax mu daa wax ne jazaba shahru ramadana li karam baaqin karimin fa ana inin saram. jëmmu weer wi sax léeg-léeg ñu gis ci mbir mu wax ne yàllaa ko jox jëmmu weer wi. wax ne salaba ilayya ramadana min aam masasin ilal jannati. ci atum masasin mooy 1340 ci gàddaay gi ci la ko suñ borom joxe jëmmi weeru koor def ko ak mayam. kon weeru koor weeru Sëriñ Tuubaa la, weer la woo xam ni murid yi ñëpp war nañ cee góorgóorlu waaye ñoo ci raw. ñëpp war nañ cee def lu baax waaye ñoo ci raw. ñëpp war nañ koo dundal waaye ñoom ñoo ci raw. ñëpp war nañoo sàkku tuyaaba ci di dundal bëccëg yi ak di taxawe guddi yi waaye ñoom ñoo ci raw. ndax dafa am lu dox diggante weeru koor ak sëriñ bi. Sëriñ Tuubaa daana wax ne weeru koor dama seede fa suñ borom tabaaraka wa taala. yashhadu lii shahru siyaami wa rabi bi xubbi. am na fa wax ne shahida lii shahru siyaami wa rabi bi xubbi rabbi wa zaxzaxal mabia. waaw dafa
wax ne ñoom dañ maa seeral bëgg gi ma bëgg yàlla dañ ma ko seeral fa suñu borom tabaaraka wa taala moom weeru koor ak weeru gàmmu moo tax sëriñ bi itam ba tey ci weeru koor la njëkk a gisee ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci lu dul nelaw ci lu dul ay nelaw ca Touba ci 1311 loolu Cheikh Mouhamadul Basir moo ko wax ci Minanul Baaqil Qadiim wax ne awwalu ma aayana rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam walakin wara sitrin raqiqin shaffaaf kooku la njëkk a gis yonente bi mooy ci jàkkee Daaru Xudoos jooji gisam boobu bu siiw boobee ci weeru koor it la ko suñ borom jox wirdu woo xam ni mooy wirdu tariqa al muridiya di al wirdu al maxuudu min allahi bi wasitati rasulihi sallallahu alayhi wa sallam ci atum 1321 ak sasin jëm bag sasin ci weeru koor it la sëñ bi wax ne ci la ma ahlu badrin ñëw siyaar si ma seet si ma inna alladina shahidu fi lmaaraki wa jahadu kulla nafurin mushrikin naxaw ila ziyarati fi ramadan daa-i li wajhi man xabab alfayada mboolem lim jaayanteeg suñ borom itam wax na ne ci weeru koor la ko suñ borom jox njëg gi wasala li fi ramadana wa rabi thamanu ma anniya inda allahi bi kon njëg gi lim jaayanteeg moom ci weeru koor la ko jote ci weeru koor it nee na ci la àgg ci darajey kun te loolu weesu na ko moom sëñ bi darajey kun lu ñuy weesu la àgg ci li suñu borom wax ne lahum ma yashaa'una inda rabbihim maanaam loo bëgg yàlla fekk la ci loolu wax na ne ci weeru koor la ko suñu borom defale fajaani fi ramadan al a'zami bi kun wa bismihi al azim al a'zami kon weeru koor weeru Sëriñ Tuubaa la woo xam ni bu mu soppoon la waaye dafa am lu dox digganteem ak moom loolee nag ku ci bëgg a bokk ci waa kër Sëriñ Tuubaa dëgg-dëgg maanaam da nga li Sëriñ Tuubaa bëgg da nga ko koy bëggale maanaam bëgg dafa bokk ci li jeexiti bëgg mooy ki nga wax ne da nga koo bëgg lam bëgg yow nga bëgg ko waaye boo waxee dama bëgg nit wala jëmm te lam bëgg bëggoo ko loolu bëggu des la bëggu xajam la kon bëgg Sëriñ Tuubaa dafa laaj mboolem li Sëriñ Tuubaa bëggaloon boppam yow nga bëgg ko mu gënal la sa bopp gënal la sa lépp mbëggum Sëriñ Tuubaa di sa mbëgg waaw kon loolu yàlla na